أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى كل من والاه bokki ñu ngi leen di nuyu bislam leen wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh fasiyene ñoo gën ci denkaane borom Tuubaa ñu ko baaxoo defee gën bis bu ne di ko jëlee ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim bi mu tuddee Garabug Tuubaa ñu koy ñaanal fanu gudd ak wér ak mucc ba yéeneem ci liggéey borom Tuubaa bi ak fa kawe njot ci darajay mbootum xasida yi kon ñu ngi ci Garabug Tuubaa xaajum ñaareel bi waxtaaneelu ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñett Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu bu daan jàngale tomb yooyu mu daa def di ko leeral da daan wax nañu ma wool sama ñaari masamba yi masamba Mbàkke masamba Kanni Buso radiyallahu taala anhuma siiw na waxtaaneelu ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñeent sëriñ masamba Kanni Buso radiyallahu taala anhu bu sëriñ Tuubaa qaada lahu llahu maxtaara lahu daan jàngale mooy tomb yooyu ba tey day boof di yéemu ci li sëriñ bi di wax ba am bis am ci mag ñi ñu ko wax ne ko bu sëriñ bi di wax da ngay noppi mu ne leen xanaa ma jéem ko am bis sëriñ bi di wax mu ne càll sëriñ bi ne xanaa ma sàmba Kanni dafee nekkul mu ne axa kay ne bëret mag ña xam ne li muy def neex na sëriñ bi siiw na yàlla na nu yàlla fayal sëriñ bi gën julu masa fay ku muy liggéeyloo te defal nu ak dégg akuk topp akuk jëriñ ba tey ñu ngi ñaan sunu borom moom mii nga xam ne moo boole am xam sañ man te kàttanam it di lu yemul fenn mu bàyyi nu fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba ak dundam doon kiimaan ci ñëpp te yokk ak wéram yokk kàttanam yokk ak manam ba naal yi mu naalal Sëriñ Tuubaa yëpp àgg fu kawe njort ci daraja mbootum xasida yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu